assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi tedd yi ñuy déglu te dañuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel te di leen balu xaq di jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit di yokk ñaan yàlla mu may ko fanu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Seexul Xadiim mu liggéey ko di ko lawal ba ci mboolem ñi mu bokkal Serigne Touba ñëpp ak mboolem ñi mu bokkal diine l'islam di nuyu ak a ziyaara ak a sargal xalifa général kullu Baye Fall di Serigne Amdi Modou Mbende Fall mi nga xamante tey moom la ñuy xoolee jëmmi maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine te mu mat ko sëkk ci taxawaay ak jëf ak liggéey ak nangu ndigal ñu am mbégte nag teew tey fii ci Touba Jannatul Mawa péncu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ci kër Serigne Amdi Modou Mbende Fall jàkkaarloo ak sang yu sell yi nga xamee ni si ñoo woote jataay bi muy kuréel gi nga xamee ni mooy saytu war may Touba di sàmm ak aar ndigal li nga xamee ni moom la Serigne Mountakha Mbacké jox njabootug maam Cheikh Ibra Fall te ñu ànd ko ak taalibe yëpp muy sàmm war may Touba aar Touba sellal Touba te ndeka jekk ngeen yàgg a dégg seen i déclaration gis seen taxawaay ci biir dëkk bi muy taxawaay yu ràññeeku lool. jataay bi nag li ko waral mooy fàttaliwaat waa Touba Mbacké terey sëj bi rawatee nag fii jamono toll ak xew-xew yi nga xamee ni si moom la ñu weesu xew-xew yooyu itam ñu dégg si yu baree bari ñu ni kon nag jaadu na yell na war na kuréel gi jëwriñ yépp teew fii tey fas yéenee leeral askan wi mbir yi weesu nan la demee waaye leeral itam nag seen jubluwaay ak seen taxawaay bi nga xamee ni moom lañ fas yéenee ànd ak julit yépp sàmm war may Touba ni ko Serigne Mountakha Mbacké joxe njabootu maam Cheikh Ibra Fall te ñu ànd ko ak julit yépp kon xam naa dañuy jëkk a jébbal kàddu gi Serigne Alioune Fall moom maam Ndam Fall moom Serigne Saliou Fall borom Daaru Xafoor moom nag ñu fàttali leen ni moo yore wàllu communication ci kuréel gii di saytu war may Touba bu ñu àggalee itam dinañu leen dégtal déclaration bu Serigne Dame Soda Fall mi nga xamee ni moo yore kaddug njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu àggalee danañu jébbal kaddu gi Serigne maam Cheikh Khady Faye moom Serigne Sirif Assane Fall mu àggale waxtaan wi ñaanal mbooloo mi. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ak sunu bokki taalibe yi tey jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nga xam ni mooy xalifab yoonu murit bépp di ko ñaanal suñu borom mu sàmm ko te aar ko te defal ko tawféex ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Cheikhul Khadim maamam ju tedd ji noonu it la ñuy ziyaare muritam bii di jëwrinam ji muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mi nga xam ni moom la ñu toog ci ab jotaayam nii te muy ki nga xam ni li sabab suñu jotaay fii lépp ndigal loole ci moom la ko sëriñ bi rotal mu ànd ko nag ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gépp kon ñoo ngi siyaare ak a màggal mboolem ñi nga xam ne ñoo toog ci buntu kër njabootuk sunu maam Cheikh Ibra Fall googu yépp bàyyiwuñu kenn mu mel ni nag jotaay bii noonu ko sëñ Mor Talla waxe noonu rekk la sabab bi mooy dañoo amut lu dul lenn te loolee mooy Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu moom la ñuy waaje moom la ñuy mooy suñu lépp di suñu gànjar Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne nag moo fi jëmmam tey jii am liggéey bu màgg boo xam ne daf ko yëkkati wax nañ ko fi waxati ko teg ko ci loxo yi suñu maam Cheikh Ibrahima Fall te loolee mu war koo ànd nag ak mbooleem koo xam ni bëggug Serigne Touba mooy sa yitte loole it weesu lenn lu dul ñu ñoŋalal ko Serigne bi ak njabootam gi ak dëkkam bii sàmm seen warma ji nga xam ni moom la leen suñu borom warmaal loole nag tax sëriñ bi lu baree bari mu tuddoon ko wax ni dafa bëgg ñu bàyyi ko ci dëkk bii nga xam ni mooy Touba gii nga xam ni Serigne Touba daf ko warmaal gannaaw ba ko suñu borom warmaalee tànnal ko defal ko ci lim ko ci defal mu bëgg ñu dimbali ko sàmmale ko looloo tax nag mu yëkkati woon liggéey boobu teg ko ci loxo yi Serigne Amdi Fall mi nga xam ni moo fi toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg te wér
jamono jii nag kenn ku ne gis na ni yëngu-yëngu yi nga xam ne dafa jëm ci mbiri àdduna dafa fés lool ci réew mi waaye nag sëriñ bi sàkk woon ñu dégg ci dëkk sëriñ Touba bii génne ko ci ba mu set ci wecc barki démb ku ne gis na li fi xew muy manifestation bi nga xam ni amoon na ci réew mi ñu boole ci nag dugal ko ci biir Touba gi loolee di loo xamante ni bi naqari na sëriñ bi lool bokk na ci li nga xam ni moom lay feddaliwaat ba joxaatoon ndigal Cheikh Mamadul Bachir moom sëriñ Abdul Xaadir Mbakke moom it yàlla na fi yàgg te wér mu jotalaat ndigal loolu ci sëriñ bi mu xamal ko ni ko noonee mu doon diglee ak a tere ñu moytandiku lu jëm ci wàllu yëngutu politique ci dëkk bi mi ngi koy feddaliwaat tey nag ñi fi nekk ñëpp ak njabootam la bëggut kenn ci ñoom bëtam di xonq wala lenn di ko naqari dafay mel ne nag suñ fekkee delloo nañ naar bi xoromam sàmm suñu ngor suñ digganteeg Serigne Touba mi tëdd ci dëkk bu tedd bii ak mag ñi nga xam ne ñoom la def ci ñoom ngërëmul yàlla ba mu fees dell ci seen jëmm yi war nañoo mën a warmaal dëkkub Serigne Touba bi ba duñ fi def lenn loo xam ni dafa safaanoo ak li Serigne bi bëgg loolu nag daf koo sant Baye Fall yi te it nag ñi ngi leen di xamal ne maanaam jaral nañu lu ne nag ndax Serigne bi daf ñoo wax nañu liggéey bi nañ ko def ci ak maslaha ndax nee na Serigne Touba radiyallahu taala anhu dem na ca tukki ba ñëw te xaddamut dara tuuru loolee nag la bëgg ñu liggéeyee ko liggéey bii waaye nag sëriñ bi lii da koo ñor ñi ngi leen xamal ne maslaa googu sëriñ bi bëgg ci lañ fas yéenee nekkee ci liggéey bi waaye nañu xam ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñii am nañ pas-pasu akuk dogu bu wér ci ne li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bi danañ ci taxaw ba suñ kemtalay kàttan ba mu amee ko ni mu ko bëgg kon ñi nga xamal mboolem koo xam ni da ngay yëngu ci wàllu politique rawatina ñii di def maanaam manifestation yii ngir yàlla jëmmi Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall ñu teet ci dëkkub Serigne Touba bi amuñu nag ñun fenn foo xam ni moo ci suñu féete ñun li ñu féetal mooy ndigalul Serigne Touba li mu ñu sant nag ci ñu sàmmal ko dëkk bi képp koo xam ni yaakaar naa yaa ngi yewwu ci dëkkub Touba bii amut ci ñun kenn ku dul ne gëm nga ni boo faatoo buñ ne la jëyi sa bàmmeel yaakaaruñ fa ku dul Serigne Touba kon ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall mi ñuy liggéeyloo liggéey bii ak mboolem taalibe yi yaakaar Serigne Touba te bëggu Cheikh Mouhamadul Mountakha di seenu bëgg nañu àndandoo ci liggéey bii ñun ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci kuréelu sàmm war may Touba ñoo ngi ci te fësuñ ci yéenee deltu gannaaw mukk ñi ngi bëgg nag mboolem koo xam ne sam xel wuute na ak lii sëriñ bi bëgg nga dimbali ñu te dimbali sa bopp génn dem defe ji ko feneen foo xam ne bañewuñ ko fa waaye fii di jëmmi Touba di pàkkub Touba bii di pàkk boo xam ne suñ borom daf ko warmaal Serigne Touba jox ko Serigne Touba muy tawféex ci moom mu di ñu ci dimbali mu doon barab boo xam ne barabu muccukaay la barabu rawukaay la nañu ko sàmmal sëriñ bi yëngutu yooyu nga xam ne daal amoon na fi ñoo ngi ciy dànkaafu ñëpp di leen xamal ne mboolem ñi ci nekk ñëpp it nag ñi ngi leen di ñaan ngir yàlla jëmmi Serigne Touba ñu deltu ci ginnaaw képp koo xam ne loolu sa yitte la nga dégg fi dëkkub Serigne Touba bi sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend nag ak ñi mu koy liggéeyloo fas nañu yéene loolu moom dootu fi am kon nañu ci bàyyi xel bu baax ñi ngi wàcce foofu suñuy kàddu bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu mbokk yi ñu teewlu yëpp si turu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbend di ñaan yàlla sunu borom mu guddal aw fanam lool te wéral ay cëram ba yéene ji mu am si liggéeyub sëñ Tuubaa bi mu def si lu kawe njortam te ànd koog taalibe yëpp mu njabootam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di jottali am nuyoo bu bàyyi ko si moom ak ziar mu jëm si jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha di ñaan yàlla sunu borom téyel nu fanam bi téyel nu wéram bi ba yéeneem si seen kër sëñ Tuubaa mu def si lu kawe njortam noonu lay jottalee am nuyoo ak ziar it mu jëm si mboolem njabootug sëñ Tuubaa gi fu nu mën a ne di leen ñaanal lii seenu bëgg si yoon wi yàlla na sunu borom jàppandal leen ko waaye sëriñ bet di jottali ab nuyoo akub ziar nag ak cant ak i ngërëm mu jëm si njabootug boppam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xam ne tey moom la yàlla dogal mu nekk si seen kanam mi ngi wax ne mi ngi leen di sant si li nu jiitu lépp ak fii nu toll waaye di am yaakaar lool si lii nga xam ne moom lañ dëgmal fa lañ jëm di santit mboolem taalibe yi képp koo xam ne sa yaakaar génnut maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa ngi lay sant si sab taxawaay lu jiitu ak fii nu toll jataay bii nag ni nu ko waxee
sëriñ bi dafa moo digle woon nu woote ko ngir fàttalente rek lii nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi muy sunu jaamu yàlla di liggéeyal sëñ Touba muy gannaaw ba nu jotee ndigal mu jóge si ki nga xam ne sunu yaakaar yëpp si moom la wékku di sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha mu yaatal ko si fi nga xam ne yëpp war na faa àgg ñi nga xam ne ñëpp baat boobu dong moo leen tënk muy baatum ndigal sëriñ bi nag di fàttalee ngir ñun ñëpp ñu delluwaat laabirante ñun ñëpp ñu delloo siwaat sunuy xel si lii nga xam ne mooy bëggu ki nga xam ne moom rek la ñuy liggéeyal bu ko sëriñ bi waxee nag dafay tàmbalee liggéey bi si njabootuk boppam gi wala mu tàmbalee kàddu gi si njabootuk boppam gi muy njaboot gii sës fi moom di njabootuk Cheikh Ibra Fall waaye kàddoom gii law na ba àgg si képp koo xam ne sa yaakaar génnul sëriñ Touba képp ku di am murit wala képp ku ab jullit di bëgg lu baax sëriñ Amdi Fall kàddoom gii ak lii muy sàkku mi ngi koy sàkku fi yow muy gannaaw ba nu xamee ni li nuy dimbali sunu njariñ tey ak ëllëg li nu diggee ak sëriñ bi lépp yaakaar jëpp mi ngi wékku si sëriñ Touba tey Cheikh Modou Mountakha toog fi di moom li nga xam ne moom la ñu yéene ak bëggam mooy nu fexe ba la nu diggee ak moom nu fexe ba sàmm ko nu fexe ba tënku sa loolee kenn ku ne day la la dugal si yoon wi yaa ko wax la la tënk yaa ko wax ndax kenn ku ne ba ngay tàbbi fa nga xam ne buntu ba nga tànn da ngaa sukk foofa wax ni maa ngi jébbal sama bopp àddina ak alaaxira lu ñu ma digal dinaa ko def lu ñu ma tere dinaa ko bàyyi loolu yi nag ay kàddu la yoo xam ne siw làmmiñ rek lay jógee tàbbi sim nopp waaye lay tax mu wér mooy boo ko waxee ba jóg nga daal di jooyal nag sa pexe yëpp ak sa jëf yëpp ak sa yëngutu yëpp si mandargaal kàddu yooyee dëggal ko si ay jëf dëggal gi si ay jëf nag mooy fexe ba liy bëgguk sëriñ bi lépp lu mu la digal nga nekk sa loolee te it nga wone ni sëriñ moomatoo sa bopp ndax Sëñ Abdu Lahat la mu doon wax ku jaay lëf te yaakaar njëgg loolu génn na sa loxo kon ku sukk jébbalu na xam ni moomatul boppam benn baat rek a koy tënk muy baatum ndigal baat boobu nag si la nu mën a jëlee tawféexuk tey waaye si la nu mën a jëlee tawféexuk ëllëg kon sëriñ bi di fàttali loolu yi gannaaw ba mu ko fàttalee njaboot gi muy fàttali mboolem ku di ab murit mboolem ku yaakaar sëñ Touba wala ku di ab julit waaye sëriñ bi di fàttali rawatina mboolem ku dëkk Touba gii nga xam ne Touba moom ngóor ak njàmbaar indiwu fi kenn bayu fi kenn ndimbalu sëriñ bi rek nu fi indi kenn ku si ne da ngaa seet la nga mënta ñàkk te mënoo koo may sa bopp xam ne sëriñ bi rek a ko am waaye sëriñ bi ubbi ko yaatal ko taw féexal nu daw wuti loolee tabbi sa di si dund di am yaakaar si adduna waaye am yaqin si ëllëg ni àjjana rek la nu jëm ngir jëmi sëñ Touba kon ñi dëkk Touba ëppee wuñ ñeneen ñi leen ëppale wuñ leen lenn loolu ni danoo am xañ na tawféex goo xamante ni gii xañ na ña ak seegul amaguñu tawféex googee tawféex googu nag bu nu ko amee du lu nuy damoo du lu nuy tiitaroo waaye dañu siy sant kanu dimbali ba nu am ko muy Serigne Touba ndax Serigne Touba rek lañ fekk si muy sunu yaakaar tey di sunu yaakaar ëllëg Serigne dëkk bii nag Serigne Touba dafa jaay ak dundam gépp ngir sunu ngir am dëkk bi kenn ku ne xam na ni dëkk bi mayuñu ko Sëñ Touba lebaluñ ko tey luñ ko dañ koo jaay si njëggu lew dam moom moo wonoon ginnaaw ba mu jaayanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam won ginnaaw ak njabootam won ginnaaw li mu gën a bëgg won ginnaaw lépp dem liggéey li boromam dem liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ngir booba ñu won ko lii nga xam ne mooy pay gi te mu xam ne moom li mu bëgg di tax mu jóg la ko koy may mooy fay gi mu àgg sa te bu boobaa mu lew ko dom bu ñu fàttalikoo Serigne Touba li mu daj keroog ba mu jógee Mbacke Kajoor wala Mbacke Bari ba ni mu dellusee fii fi Touba ñu xam ne li mu daj kenn ku si nekk di ab murit wala ku dul murit sax benn étape képp doy na sëkk nga xam ni njukkal la nga warloog Serigne Touba weesu na muy digle nga bañ koo jëfe wala ngay doxe noo xamante ne si li nga xam ne da koo liggéey ba nu fay ko jagleel ko nga ne dama si doxe noo xam ne noonu rek moo ma neex te loola wuuteeg li nga xam ne mooy bëggug Serigne Touba ma jàpp ne njukkal li nu warloog Serigne Touba du Serigne Cheikh Modou Mountakha wax ñuy teg dara si kaddu ya nga xam ne moom la jibal ndax Serigne Mountakha day na fi Sëñ Touba nekke woon rek la fi nekke ndax mooy Sëñ Touba diglewul lu wuuteeg la Sëñ Touba daa digle terewul lu wuuteeg la Sëñ Touba daa tere te Serigne Touba terewul lu wuuteeg li yàlla digle tere waaye diglewul it lu wuuteeg la sunu borom subhaanahu wa taala digle kon Cheikh Modou Mountakha lu baax rek la bëggal murid yi
lu baax rek la bëggal jullit yi waaye lu baax rek la bëggal mbindeef yëpp seddu na ndax Serigne Touba moo waxoon irham jami halwara kon ak ñaanam yemut si ñii nga xam ne ñooñ lañ jàpp ne ñooy njabatuk Sëñ Touba waaye képp koo xamante ni kii bëgg nga yàlla bëgg rasulullahi xamal ni yaa ngi si biir njabatuk Sëñ Touba googi te lépp lu mu def wala lépp lu mu ñaan dëxëñ na la sa biir kon li nu warloog Serigne Touba gannaaw ba nu gëmee ni ay murit lañ di dund yaakaar ko sunu gannaaw bakkanit amuñu dara lu ñu dërloo amuñu lenn lu ñuy yaakaar lu dul rammuk Sëñ Touba Xaadimu Rasuul kon war na nuy delloo si sunu xel si doxi wépp doxin boo xamante ne bii wute na ak luy sàmm war may Touba lépp loo xam ne bokk na si luy xotti war may Touba bokk na si luy nuróole Touba ak yeneen dëkk yu mel ni moom loolee murit bu ne gàcce la si yow ngay toog di dégg nu naan Touba ak fépp a yem ndax Touba ni suñ Sëriñ Touba def ba am ko foofee keneen defut noona ba am fa mu am kon li ñuy delloo njukkal Sëñ Touba moo ñu xam ne Sëriñ Touba dëkkam bii li mu fi sàkku dundam googu mu jaayante woon ginnaaw lépp ñun ñu war koo delloo njukkal nag lenn rek la sàkku si nun mooy li mu nuy digal te muy lu baax mu sàkku nu aw sa loolee ngir nu mën a jariñu kon loola la Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda di woo boppam di woo njabootu Cheikh Rafal gii di woo mboolem ko di taalibe Touba gii ñu waggaral ko Sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha nu sàmmal Sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha kàddoom gii ñu sàmmal Sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha dëkk bii di Touba waaye ñu sàmmal Cheikh Modou Mountakha war ma ji nga xam ne sàkku na ko te am yaakaar si nun taalibe yi ngir nu kenn ku ne fa nga féete nga taxaw tem ba kenn du xotti war ma si sa wet jëmale ko si Touba loolu nag dañ ne ku wal mburu tuddub dëkk sëriñ bi dafa tudd ñii di njabootu Cheikh Rafal waaye jàpp nañ ni képp ku di murit yaa ngi si biir njabootu Cheikh Rafal ndax lii nga xam ne moom mooy boole nit si ak murit loola la Cheikh Rafal jàngale woon ba ñu ñëpp fekk si ko si ànd seeg moom nangul ko kon sëriñ baa ngi woo képp koo xam ne ab murit nga képp koo xam ne kilifa nga képp koo xam ne mbokkum taalibem suñu jàmbar jooju la te nekk fii yaakaar Sëñ Touba mi ngi lay woo si wet ga nga féete nga gën a jàpp bu baax gën a soññe bu baax gën a waggar bu baax li nga xam ne mooy war ma jënu sëriñ bi sàmmloo nun kat bu nu demee ba Seex Moodu Muntaxa baatam bii ñu wayefal ko mbaa bu waxee nu siy teg dara mbaa bu diglee nu bañ koo def ñun booba defatuñ dara seddina ndax li nu fi indi te bàyyi nu fi mooy jaamu yàlla te la sëñ Abdou Lahad waxoon sunu jaamu yàlla ak sunu topp yàlla lépp dellu na si liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba nag mooy déggal ko ndax ñi jaruñ si moom ñëpp dañoo jëloon seen lépp jox ko déggal ko mu leen di digal ñu di ko jëfe mu leen di tere ñu di ko bàyyi kon Serigne bi mi ngi soññ ñëpp ndaw ñi ak mag ñi góor ñi ak jigéen ñi Baye Fall yéen ñu xam ne li Serigne bi digle du ni ko Serigne Aliou Fall waxe léegi Serigne bi dafa wax ni nun tegunu suñu bopp fenn di teg keneen fi suuf danoo doon ay taalibe yoo xam ne naka jëkk Cheikh Rafal daa nekkoon liggéeyaa konu Sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha wax na ko ne naka jëkk Cheikh Rafal moo doon kaarangay yoon wi loolee nag foofee nag lanu fas yéenee féete fas yéenee faa jógee kon na ñëpp xam ne lii nuy dox jóguñu ngir fitnaal kenn jóguñu ngir woon kenn ne ko dañ laa ëpp ak taalibe wala dañ laa gën a jege sëriñ bi danoo fas yéenee dox si doxin tànk yooyu nga xam ne moom la Cheikh Rafal doon doxee si kër Sëñ Touba mooy laabirante ak ñi ñu bokkal sëriñ bi laabirante ak ñoom maslaa ak ñoom di fàttalente ak ñoom ndax doomu aadama moo baaxoo di fàtte si ndigal li nga xam ne waxtu wu ne mooy jóge si Sëñ Touba di tàbbi kër Cheikh Rafal te bokk si li nga xam ne moo nuy jariñ tey moo nuy jariñ ëllëg kon lii nga xam ne nag moo fi xew ba tax sëriñ bi wax nu yëkkatiwaat suñu kaddu kenn ku ne xam nga ko sëriñ Bada laal na ko ndax Cheikh Modou Mountakha moo yëkkati woon fii kàddoom wax ne bokk na li ko gën a metti si dëkk bii bokk na si politique bu waxee politique nag dafay mel ne ni nu koy defee loolu la sëriñ bi bëgg a wax mooy nii nga xam ne noonu la ñu xam léegi mu mel ne li xewoon bërki démb ñoo xam ne danoo jóg di doxin woo xamante ni bii doxin wu wuuteeg war ma la dañuy warloo Sëñ Touba ndax lii xew fii démb bërki démb di ajjuma nu jekk ba jàkkaarloog jumaa ji nga xam ne buñ doon dabi Sëñ Touba fa lañ koy fekk jàkkaarloog jumaa ji jàkkaarloog kër njabootu Sëriñ Touba gii nekk si kaw mbedd mi di taal ay pono di yàq ay jumtuwaay yoo xam ne ña ko moom dañ koo saytu alal at yu yàgg di tiital nit ñëpp ba ñëpp daw dugg seeni kër loolee day yaakaar naa lépp loo xam ne moom la ñu bëgg a faj bu fekkee loola moo koy faj xam naa ne loola du fajoo fii fi Touba si anam yooyu Touba daal lépp lu fi fajoo mooy ay teggin mooy ab yar mooy principe yooyu nga xam ne mooy makarimal axlaax
si la Serigne Touba Cheikh Rafal tënk ak taalibe mooy ni ab taalibe mën a wen daa war a jub daa war a lewet daa war a laabiir daa war a tabe daa war a ba nga yooyu yëpp mat nga xam ne yow mii kat matale nga jikko yu rafet yooyee loolee nag muy mag di ndaw di góor di jigéen kenn ku si nekk da nga saa am wàll ndax kenn ku si nekk tey li sëriñ bi doon wax naan sëñ Abdou Lahad wax na ko mu ne yonent bee ko wax wa kulluhumu aatihi yawmal xiyaamati fardan ba kenn ku ne da nga layoo da nga wéet ak sa borom ba yaakaar ne yow dong la sàkkoon si àddina loola kenn ku ne sa jëf rek desu la fay si jëfi kenn desu la atte si jëfi kenn ku ne sa jëf rek lañ lay attee kon ba nu demee ba yeewu si loolee waroon noo fexe bay rafetal suñu jëf gannaaw suñu yaakaar jëpp nag si sëñ Touba lañ ko wékk nanu fexe ba suñu digg ak sëñ Touba na lépp leer mooy nanu warmaal sëñ Touba nag warmaal Cheikh Modou Mountakha si dëkkam bii sëriñ wax ne lii fi amoon mi ngi koy tuubal Cheikh Modou Mountakha di ko tuubal njabootug sëriñ Touba gi waaye di ko tuubal murit yëpp di tuubalit ña nga xam ne ñoo ko doon def di toog fa di leen wóotu si seen i jëmm di leen tuubal Cheikh Modou Mountakha ngir mu jéggal leen ndax sëriñ bi day am na si lu ko naqari lool te naqaral def lu naqari Cheikh Modou Mountakha loola dara jaru ko kon sëriñ Amdi Fall nee na mi ngi tuubal murit yii nga xam ne ñu donte danoo juumoon wala donte jàpp ñu ni danoo juumoon lépp lu nu def loo xam ne wuute nag worma ji mi ngi leen koy tuubal ci Cheikh Modou Mountakha di sàkko mu jéggal leen ko ngir jëmmi Serigne Touba waaye di leen ñaax nag di leen soññ ngir lii ban noo dalati mukk seddina bu nu demee ba mënunoo ñàkk a def yëngu yu mel noonu ñu jàll feneen foo xamante ni fii kenn bañu ko fa waaye gannaaw Serigne Touba muy Cheikh Modou Mountakha mi moom dëkk bi yilif ko yilif taalibe yi ànd ak ay rakkam ànd ak ay doomam ànd ak taalib yëpp maase ne lii ma bëgg mooy nañ ma waggaral dëkk bii si lépp luy nuroog politique wala yu mel noonee loolee wax dëgg yàlla nun nag war na noo am jom war na noo am fulla war na noo am wax dëgg yàlla faydak warmaal sëñ Touba sàmmal Cheikh Modou Mountakha baat boobu yi nga xam ne moom la am kon Serigne Amdi Fall nee na mi ngi woo mbooleem njabootu Cheikh Rafal gi mu jiite tàmbalee ko si kër maam Saliou Fall Darou Khafour Chérif Assane nekk sa bopp ba mi ngi woo njabootu Cheikh Modou Moussa Fall Serigne Ngounda Yacine Ndoki ak rakkam Serigne Saliou Fat Saw ak ñu topp sa ñoom mi ngi woo kër Serigne Mbacke Fall Serigne Cheikh Cokki mi ngi woo kër Serigne Mortala Fall Serigne Abdou Rokhaya Fall ak rakkam mi ngi woo kër Serigne Ali Fall Mbawor mi Serigne Cheikh Fall Mbawor ak rakkam mi ngi woo kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar Serigne Talla Fall ak rakkam mi ngi woo kër Serigne Ngounda Fall Serigne Cheikh Ngounda ak rakkam mi ngi woo kër Serigne Abdou Sakkoor Fall Serigne Fallou Fall ak rakkam di woo kër Serigne Basirou Fall Serigne Bada moom Serigne Talla Yacine xam naa suma juumut di woo Serigne Amdi Khady Fall nga xam ni moom laa waroon a jëkk a tudd muy Serigne Amdi Khady Fall ibnu Chérif Assane Fall di ko woo mook njabootu Chérif Assane Fall gépp waaye di woo ñii nga xam ne ñoo sa si ñoom di seen i taaw di seen i doom Serigne Fallou Fall ibnu Serigne Modou Aminta Fall mi ngi koy woo ak rakkam yi sa si moom yëpp Serigne Cheikh Ndigal Fall di woo Serigne Cheikh Fall Serigne Fallou Cheikh Serigne Cheikh Bintou Fall waaye di woo nag mbooleem fukkeelu kër yeeg ñaar bu ma tuddee fukkeelu kër yeeg ñaar mooy ñi nga xam ne danoo jaayante woon ak Cheikh Ibra Fall wala jaayante ak njabootu Cheikh Ibra Fall liggéeyal ko ba laq seen ngërëm mu gërëm leen tofal leen mbooloo seexal leen ñu ànd ak ñooñee di liggéey di so ba tey si kër maam Cheikh Ibra Fall suñu ko tuddee mooy cheikh yi fu fi ab cheikh nekk te cër ba nga am nga jëlee ko si ñaq woo ñaqal Cheikh Ibra Fall wala ñaq woo xam ne sa maam wala sa wajur moo ko ñaqal Cheikh Ibra sëriñ baa ngi lay woo si loola mu ne si leen a tudd ñëpp nag ndax dañuy bañ a lim bu ñu limee mën na noo juum waaye képp koo xamante ni kii la nga am yaa ngi ko jëlee si kër maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa ngi lay woo nga taxaw temm te xam ne ndigal lii kër Cheikh Ibra Fall lañ ko jox lépp lu si sooy nanu xam ne kër Cheikh Ibra Fall moo sooy te kër Cheikh Ibra Fall musuta sooy mësa deltu ginnaaw taxawaay ba mu amoon démb moom la bu ko raw la am tey ndax tey la njaboot gi ëpp tey la jumtuwaay yi ëpp tey la xalaat yi ëpp tey la pexe yi ëpp kon nag sëriñ bi nee na lii de la mu jaral ña nga xam ne ñoo jóg di ko def ne du ñu ko bàyyi muy xotti warma ji la mu leen jaral ba ñu di ko def war naa jaral lu ko raw maanaam sàmm warma ji yaakaar naa war na koo jaral njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi kon nag nanu xam ne ñoom sëriñ bi woo na leen si warma sëriñ bi woo na leen si ak dal sëriñ bi woo na leen si ak taalibe waaye ni ko sëñ Aliou Fall waxee li sëriñ Touba bëgg bu Cheikh Modou Mountakha faw day am
kon nag ñi ngi ñaan bala noo àgg si lenn loo xam ne wóote naag loolee ñuy sàkku si ñëpp nag ñu dellee si waat si lii nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi te xam nañ ni fas nañ yéene duñu si jóg ba si suñuy bakkan doon des wala suñu njaboot ñëpp di si desit ñun loolu lañ jaayanteeg Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha kon li sëñ bi bëgg moom faw day am waaye nag suñu sañoon ñun ñëpp nu àndandoo gannaaw ñun ñëpp a bokk bëgg lu baax ñun ñëpp a ànd di sàkkoondoo lu baax si benn méthode buñ koy sàkkoo benn façon buñ koy sàkkoo mooy jox suñu bopp sëñ bi yaakaar ko te yàlla rek tax ak nangu ko liggéeyal te yàlla rek tax di déglu ay ndigalam te bañ a jaar si ay tereem loola ñun ñëpp a ko bokk kon nag loolee ñun ñëpp war nañoo ànd tënku si loolee fexe ba nii ko sëriñ bi bëggee nu defe ko ni waggaral ko Touba gi sàmmal ko ba Touba ni mu ko seppee li mu si wax lépp si mat law fay seen ak feneen fu nu jaar ngeen xam ko muy lu mu liggéeyal yàlla ba yàlla fay ko loolee nan ko sàmmal ndax waxam jooju dëgg la te du naax saay mukk seddina te suñu ko defulit yàlla dina fi wàcc yeneen mbindeef ñu def ko ndax sëñ Touba daf ko liggéeyal boromam ñu fayee ko mu lew ko domm kon nag nun bu nu amee jom wala ñu am fulla wala ñu am fayda danañ sàmmal sëriñ Mountakha baatam bii kon nag ñi ngi ñaan képp koo xam ne kii mën ngaa jàpp si liggéey bii si warma ji sëriñ baa ngi sàkku si yow fa nga féete nga jàpp si tey jii ñu bari def nañ ay déclaration ay kilifa yu bari def nañ déclaration si seen njaboot gënu yilif ay kuréel def nañ ay déclaration ba si oto yi nga xam ne ñooy yeb nit ñi di leen yóbbu kenn ku ne def na déclaration wax ni delloo si waat boppam yeesalaat pas-pasam te tuubalaat sëriñ bi sakku maanaam ni sëriñ bi lii dootu am mukk seddina lañ waxoon sëñ Mountakha sa lee jàll ne ko Mbàkke tuub nañ mu ne jéggal naa leen reem ju rafet ju jekk joojee dellu si waat nañ di ko tuubal tey ñaan yàlla nag lii nu dëgmal nu bañ a tàbbeeti si loola mooy kuréel yëpp nag fu mu fi toll kenn ku ne am nga si wàll muy ñii di tas xibaar muy ñii di def transport muy ñii di nekk si marché bi ñi nekk si yoon wi rawatina nag ndaw ñi si góor ñi ndax ñoom day yaakaari sëñ Touba si ñoom la ëpp yaakaar yi sëñ Touba am ñoom ndaw ñooñi day ñoom dong ñoo am taxawaayu mën a wéyal li nga xam ne mag ñi tàmbali woon nañ ko tabax ba mu agsi fii kon waruñu koo bàyyi mukk muy naax saay bu nu xool leneen jël suñu bët di ko teg feneen lu ñuy nataal di nu ko won te xamuñu wér na wala wérut li nga xam ne am nañ yàqin si ne lii mooy yoon wi ndax suñuy wajur suñuy maam suñuy mamaat ñëpp si loolu lañ saxoon ba yoon wi taxaw tey jii ba agsi fii kon mënuñoo am lu gën loolee ndax amul lu ko gën amul kon nanu xam ne war noo mujjee puso bi mu réer kon maa ngi woo ndaw ñi góor ñi surtout te xam ne ñoom ñoo war a doon bouclier ñoom ñoo war a doon kaaraangeeg yoon wi ndax bu ñu déggoon ci internet wala feneen nit yëkkati kàddu wax lu ñaaw jëme ko ci Touba wala Serigne Touba ñoom la seeni sidit jëkk a yëngutu kon ñoom nanu fexe ba bu ñu def loo xamante ni si loolee dina tax ba ñoom bu ñu déggee lu mel ne du ñu mën a yëkkati seen kàddu ndax ay murid saadex ngeen ay ñu am ngeen tawfeexu dëkk Touba yaakaar sëñ Touba kon liggéey boobu mi ngi ci seen loxo ñi ngi leen ci woo di leen ci tàllal loxo ak gépp kuréel goo xam ne gii ñu liggéeyal sëñ Touba ñor na la sàmmal sëñ Touba war ma ji ñor na la ñu ngi sàkku si yow ngir jëmmi sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Amdi Fall mooy sàkku si yow nga ànd ak moom ñu àndandoo sàmmal sëriñ bi war ma ji ba xolam sedd guyi si njabootam gii nekk Touba ak fu njaboot gi mën a nekk xolam sedd si ñoom ñi ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di am yaakaar si ne lii nu weesu nañ ko waaye lii nu dëgmal ñu am yaakaar si ne lu mel nii dootu am mukk sedd na ñi nga xam ne ñooy ay acteur nag politique te nekk si dëkk bi di yëngu si politique am na si ñoo xam ne day joxe nañ exemple bu wóor ndax keroo fii de am na député boo xam ne mën na maa tudd turam woote na fii wax ni def déclaration ni moom de bis ni tey fa sa tudd yéenee def benn activité boo xamante ni bii dina ko def si biir Touba ndax gannaaw bi sëriñ bi loola du bëggam moom fa sa yéenee dem génn Touba di ko defee feneen loolu yi nag wax dëgg yàlla kenn ku ne waroon nga koo def ñi ngi séntu képp koo xam ne acteur politique nga yaa xam wet gooy yëngoo ñi ngi séntu si yow lii di bëggug sëñ Mountakha waaye ñu dimbale ko si ndax li nu yaakaar si sëñ Mountakha moo ëpp doole fop lu nu mën a yaakaar feneen ndax addina ak àllaaxira lañ yaakaar si moom kon bu nu ko jaawale wala bu nu ko jënde leneen loo xam ne fii dong la yem wala boog soriwul dara kon nañ delloo si sunu xel yi te delloo si sunu xol yi tënkaat ko si Serigne Touba ñi ngi woo acteur politique yëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo doon manifester ñi ngi ñaan bu nu ko mënta ñàkk a def ñu génn defe ko feneen si worma waaye bu Touba jomb war na noo jomb di yéeg si ay oto di sol ay soennement di taal ay pneu di toj yëfi jàmbur di yàq
ak lu nu si mën a yëpp lu nu si mën a puus loolee nu yàq nooy wëlbatiku rek soxlawaat ko war koo jariñoo te dina fekk booba nu xottiwaale war ma weddi lii nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi kon ñi ngi sàkku si ñëpp ñu delloo siwaat seeni xel te xam ne sëriñ Tuubaa rek la nu am sëriñ Tuubaa rek la nu jaayanteel kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi tàmbalee suñuy kàddu di ñaanal sëriñ bi ak kilifaam gu tedd gi sëñ Muntaxa ñu yàgg fi loolu te wér ñu yàgg ànd ak ñoom yàgg topp seen ginnaaw yàgg leen a liggéeyal waxtaan wi nag li ko waral mooy wormay Touba li ko waral tam mooy worma ji bu yàggul dara dañ koo xotti waaye nag nañ dellu si suñuy xel rek xool pàkk yi nga xam ne nii dañ leen di wormaal ci àdduna ba ci pàkk yi nga xam ne sax duñu ay jullit nekkuñ fa dañ leen di ormaal ci àdduna bu ngeen demee Màkka gis ngeen ni Màkka mel bu dee pàkk bu tedd barab bu tedd dañ koy ormaal te suñ barab bii Sëriñ Tuubaa moo fi nekk tëdd fi ñuy dox di joggi suñuy tànk ci suuf buñ mënoon a bañ a laal suuf sax ak suñuy tànk loolu moo gën ci ñun boo demee fu mel ne yeneen barabu lislaam yi nga xam ni dañ leen di ziyaare muy Palestine ak foo Jérusalem ak foo dem ci àdduna foo xam ne dañ koy pàkk bu tedd la ña fa nekk am nañ fulla ju toll ne ormal barab yooyu boo demee ci yi nga xam ne du ñu ay pàkk jullit boo demee fu mel ne ci Dalai Lama bi ci Chine wala nga dem fu mel ne ci Vatican bi ci Rome ci Italie am na ñoo fa nekk ñoo xam ne noonu lañ màndarga woo nga xam ne ku leen gis rek xam ne ñi ngi ormal barab ba nga xam ne loolu dañ cee yar seen bopp ba nga xam ne seen yaram tàmm na ko ba noonu la ñuy dundee ci barab yooyu léegi nag dafa mel ne fii ci Touba Sëriñ Touba moo fi nekk ay muritam nekkal ko fi ñaar nag am na loo xam ne seetlu nañ ko muy ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir tool bi di ruur tool bi féete ci biir ñag bi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci biti tool bi di ruur tool bi féete ci biti ñag bi waaye lu ci mën a xew ci ñaari wet yépp nañu xam ne sëriñ bi am na ay murit yoo xam ne xajuñu ci kenn la ñu waxoon nag mooy dañoo waxoon ne dañoo am ñetti ngànnaay bi ci njëkk mooy communication ak ba ca topp di masla waxoon nañ ne am nañ ngànnaay yoo xam ne bëgguñu ko génne ndax ku féeteerlu rek mooy tax ñu génne ko mooy ku dugg ci wa maskani sallim minal fujaar yi foofu nag bëgguñu fa àgg kenn waaye nag am nañu xereñ am nañu diplomatie am nañu masla waaye nag ñàkkuñu fula ñàkkuñu fayda te xajuñu ci kenn murid yi xajuñu ci kenn léegi nag suñu liggéey bii am nañ ci réseau de renseignement yu wér yoo xam ne nii xam nañ lépp luy daw Touba ruq bu ci nekk xam nañ la fa nekk ñuy yëngal ak di def safaan fuñ mën a féete ak nuñ mën a sant ak fuñ mën a bokk xam nañ leen ndax suñuy réseau de renseignement wax nañ ñu ñooñ ñëpp fu ñu féete ak ñan lañu xam nañ leen nag nañ xam ne ñun xam nañ ñooñ ñëpp nag léegi nag ñëpp àdduna yëpp gis nañ ne biñ jógee lañ waxoon lañ def keroog ci manifestation bi weesu ñu nag xale yi ñoo nekkoon def benn say di waxtaan xale yi nga xam ne ñoo doon manifester nekk ak ñoom di waxtaan ak ñoom di maslaa ak ñoom ñëpp gis nañ loolu daluñu seen kaw benn yoon wanuñu leen dara loo xam ne safaan la loolu maslaa lañ doon wane waaye nag ñàkkuñu fulla ñàkkuñu fayda te buñ demee ba sës fi ñu war a sës lu ñu war a jëfandikoo danañ ko jëfandikoo léegi nag sëñ daam
wax na fii ay kilifa yoo xam ne tudd na leen ñoom ñëpp ci liggéey bi lañ bokk mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi ci liggéey bi lañ bokk te benn ci kër maam Cheikh Ibra yi rek xajul ci mbooloo muy manifester kon nag bu Baye Fall yëpp jugee te sëñ bi bu leen ci joxee ndigal bu soobee yàlla ñëpp danañ jug te ñëpp danañ taxaw foofa nag buñ fa àggee nag foofa maslaa dootul bëri te foofa nag mën nañoo dox ba àgg fa moo tax nag ñi ngi wax ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci dëkk bi tey doxe safaan nañ xam ne ni ñuy doxe ñun dugg ragal laabire la maslaa la naxante la waaye nag ñun ñëpp jekk nañu te jaral nañu lépp jaral nañu suñ bakkan jaral nañu suñ alal jaral nañu suñ njaboot jaral nañu lépp bis buñ demee ba xam ne lii munta ñàkk fu waay mën a nekk ak koo mën a doon ak noo mën a taxawee danañ la fekk foofu te danañ ko lijjanti suñ bopp ci niñ ko war a lijjantee mboolem kilifa yi nga xam dañoo bokk ci yoonu Baye Fall jekk nañu te taxaw nañu saa yu ñu leen soxlaa danañ jug kon nag ñi ngi woowaat nit ñi ci njëkk ak teraanga ñu fekk sëriñ bi ci lim bëgg ñi ngi wax ne dara umpuñu ci dëkk bi liñ fi war a xam yépp xam nañ ko mboolem kilifa gu fi nekk ci am noo taxawee xam nañ ko mboolem mbokkum taalibe mu fi nekk am noo taxawee nu dul noonu xam nañ ko loolu nag buñ àggee fañ ci war a àgg luñ ci war a lijjanti danañ ko lijjanti waaye àggaguñu foofu ba fii ma toll di wax ñi ngi woon nit ñi ci maslaa di leen wax ne nañu dimbali ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ni moo nekk fii ci dëkk bi tëdd fii ci dëkk bi nañ warmaal dëkk bi warmaal Sëriñ Tuubaa warmaal sëñ Muntaxa mi fi nekk warmaal yeneen kilifa yi fi nekk ndax ñoom ñëpp mbooleem ku fi nekk te dëgg ñor la Sëriñ Tuubaa ñor la dëkk bi ñor la te nga bëgg lu baax xam li fi Sëriñ Tuubaa woote ak li mu fi digle lii xew keroog naqari na la mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall bi ak mboolem cheikh yi ñëpp ñi ngi waxtaane loolu te am na ci loo xam ne nag bu dakkul mën naa àgg foo xam ne gën a lu ñu woon te bu boobaa nag lijjanti ko nag day daal di jot te bu boobaa danañ ko lijjanti ak lu mu ñu mën a jaral danañ ko lijjanti ñi ngi jéggalu bu baax di jaajëfal bu baax di sant ñëpp